الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين di leen siyaare di leen ndokkeel ci bis bi di leen ndokkeel ci bis bi di leen baalu àq di leen baalu àq te di leen baal àq te di leen baal àq tey ñaan ñu balante àq ngir yàlla tey ñaan ñu balonte àq ngir yàlla kàddu yi nag nee na kàddu yi nag dañ koy def ci ndigal waaye dana jafe lool ñuy wax ci kanam sunu sëriñ waaye ndigal li moo ko waral rek moo ko waral kon kàddu yi li ci jiitu mooy nee na kàddu yi li ci jiitu mooy li sëriñ bi daan dénkaane rek mooy ñu gëm yàlla sunu borom te wéetal yàlla sunu borom tey jaamu yàlla sunu borom te ragal yàlla sunu borom nga xam ni gëm yàlla googu mooy li nuy jariñ ci àdduna ak alaaxira ndax nit lu mën a def ci àdduna lu mu baax lu mu rëy rëy te gëmut yàlla bu ëllëgee yàlla du ko ci fay dara sunu borom daa wax ni dafa wax ni man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun mooy ku gëm yàlla nee na ku gëm yàlla tey jëf lu baax la tax yàlla fay la mooy nga gëm yàlla waaye loo def lu baax lu mu rëy te fekk gëmoo yàlla bu ëllëgee yàlla du la fay dara kon gëm yàlla lu am ci noonu solo la nee na kon gëm yàlla lu am ci noonu solo la ñu wéetal yàlla sunu borom xam ne yàlla rekk mooy buur te moom rekk lan war a jaamu te moonu bind te sequnoo kenn kon nan koy wéetal def ko moom dong muy buur nu di ko jaamu jaamu gi itam daa wax ni nit ak jinne bindu leen lu dul ngir ñu jaamu yàlla kon jaamu gi rekk tax mu bindu na kon jaamu gi rekk moo tax ñu bindu moo tax mu andi nu fi moo tax it mu indi nu fi moo tax mu bàyyi nu fi kon nan farlu ci jaamu ko mooy defar sunu àdduna ñu defar sunu alaaxira ci biir jaamu gi ñu di ko teg ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ne képp ku jaamu yàlla képp koo xam ne nanguwoo jaamu yàlla bu ëllëgee da nga rëccu loo doon def kuy jaamu yàlla itam te tegoo ko ci sunna si yonent bi yàlla du nangu la ngay def ndax moom la yónni ndax mu xamal nu ni mu bëgg nu jaamoo ko ne moo tax mu daan wax ni dee leen julli ni ngeen gis ma koy jullee dee leen aj màkka ni ngeen gis ma koy aje seen diine jëpp dee leen ko jële ci man kon nañ fonk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jéem a dëppoo ak moom Sëriñ Tuubaa daa wax ni dafa wax ni lu baax lépp mi ngi ci topp sunna waaye li bon lépp mi ngi ci topp biddaa kon nañu fonk sunna si yonent bi li ci tegu mooy ragal yàlla mooy li nga xam ni moo tax yàlla di nangu jaamu gi ragal yàlla nag li koy màndargaal mooy jëfe ndigalam yi ak bàyyi tereem yi def ko ci sa digg ak yàlla ak sa digg ak sa moroomi doomu aadama yépp gépp jëflante gooy jëflante bu dee ak jaamu yàlla wala looy jëflanteeg sa mbokkum jullit wala sa mbokkum doomu aadama
wala lépp lu yàlla bind wala lépp lu yàlla bind nga seet ci yàlla nga seet ci yàlla xam ni yàlla dana ko àtte bu ëllëgee xam ni yàlla dana ko àtte bu ëllëgee ci ak maandoom ci ak maandoom kon nag loolu mooy ragal yàlla loolu mooy ragal yàlla bu ko ñëpp defoon bu ko ñëpp defoon police du sonn gendarmerie du sonn kenn du sonn fekkoon lépp lu waay di def bu fekkoon lépp lu waay di def da nga ci seet yàlla sa borom da nga ci seet yàlla suñu borom sëriñ si noppalu nguur gi noppalu ñëpp noppalu ndax yàlla moom kenn mënu koo nëbb foo mën a nekk ci àdduna lu mu lëndëm lu mu ruqe ruqe yàllaa ngi ànd ak yow boo dee kenn moo leen ñaareel boo dee ñaar moo leen ñetteel bu ngeen dee ñeent moo leen ñeenteel bu ngeen dee mbooloo it mi ngi seen biir kenn mënu koo ump boole kook sàkk ay malaaka kenn ku nekk ci ñun mu boole la ak ñaari malaaka ñuy bind say jëf te dara du leen ci raw te ñoom ñoo ñuy bind moo leen gën a xam la ñuy bind te yàlla ku ko ragalut sàkk na loo ragal bari na lool lu doomu aadama ragal te yàllaa ko sàkk te ku ko jaamu wutit dana la booleeg looy jaamu mu boole leen moom kon jaamu ko te ragal ko rek moo mat a def bis bii nag loolu dong lay màndargaal ndax jaamu bi yàlla muy sunu maam Ibrahima moom la ko yàlla joxoon dafa dund lu yàgg ba màggat amut doom yàlla wërsëgal ko doom ba doom ji màgg ba xemmeem mu bëgg ko ci xolam te yàlla day fiire xaritam yàlla ni ko rendil sa doom ji jaamoo ma ko mu nangu loola doom ji nangu ko yaayam nangu ko moom demee ba koy rendi la yàlla yabal jibril mu andi am xar wattee ko doomam jooje kon loolu lépp ak jaamu yàlla kon nu koy fàttaliku ci bis bi xam ne ak jaamu yàlla ak wéetal yàlla ak ragal yàlla loolu dong moo ko sabab yonent yàlla Ibrahima yàlla da koo nattu yu metti yu bari ba mu jàll ko yàlla tànn ko def ko xaritam waaye ba ko yàlla nee nattu yi ma la nattu yëpp jàll nga ko dama lay def ngay ilimaani nit ñëpp xerub doomu aadama da koo jàpp mu ni ko def ci boole ci samay sët samay doom ak samay sët sunu borom ni ko bu ñu awee fi nga aw waaye ku ci awut kat du ma seq ak yow dara kon loolu lu mat a fàttaliku la kon kàddu yi day ndigal rek ñuy fàttali loolu moo xam ne bis bi lépp jaamu yàlla la nga xam ne bis bi lépp jaamu yàlla rek la am na ay tudd yàlla yuñ ciy def tam li dale ko ci jullik suba tey jii ba ca bisum ñeenteel ba julli farata goo julli nga def ay kabbar bi ci gën a yomb mooy nga wax allahu akbar ñetti yoon boo ci boolee laa ilaha illallah ak alhamdulillah loolu lu baax la sunna suñuy def ci bis bii la bisub tay bii ak suba ak ginnaaw suba ba ca bisum ñeenteel ba boo jullee suba door koo bàyyi loolu tam ci sunna yi ñu sunnaal ci bis bi la ñu baaloonte ak te dimbalante ci ngir yàlla ku ci mën nga sàkk sarax dimbale sa mbokkum jullit
te ñu yéenente jàmm te nu yéenente jàmm te ñaan yàlla te ñaan yàlla mu dimbali nu dimbale jullit ñëpp te may nu jàmm te may nu jàmm ba nu tal koo jaamu te jàmm jum nu may ñu jaamoo ko nu jaamoo ko ñu ñaan sunu sëriñ bi nag di ñaanal nag sunu sëriñ bii yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba lépp lu mu bëgg a liggéey mu liggéey ko tanu topp ci ginnaawam di jëfe ndigalam assalaamu aleykum wa rahmatullah قد ما لحوي وفي الكريم واحد ودوتا بلسوانا مال سول جوري بالرحوي ولي نبي للبرايا رسول من بلسوانا ساخ سلمي والسلوي ودادي لربي والمخفى ويسبي ومن نبو ولا ولي كان بلا في وشيخت بباخ سرت عبدا له بي خديما لخير الخلق بالمكس والصفي أرو مريدا من كل يدار يكلو لأصحاب من قلبي هواء ويملو إلى غير ده أنسى بالنبي خائدا لهم سرورا متى ينتق بمدح يمترون عيبت يدارين صاب النفا بهم إلهي لخير كل من ليس يبرو أبى الله إلى كونه سيدا بهم وقد وقل الكفار والكل جسو أسود على الأعداء مصابه في دجا وكل سجاء رقص سلك في يجسو أسود متى يقصد لهم سو تجروي يبو جبا أن يبكي ويما تجروا أيا خادم المختار لا تنسى صبوا فمن ينسهم فالمتومة المقطع أيا خادم المختار لا تنسى صبوا فمن ينسهم فالمتومة المقطع أبو بكر صديق الصدق والوفاء رفيق كل خير يالنا خدي أفيسا بمن داخم نخفى نسلايا لو نور سم النور نخم المبيون أبو سبت المختار وهو ابن عمي علي على فقير النخم المجرد أصحب رسول الله إني خدمه محبا لكم في الله والله يكلو أصحب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلو أصحب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكلو خرجت بفضل الله مما يوبخ وينوى لقوم فارقوني موبخ خرجت بفضل الله من كل باطل إلى العقي والإيمان بالله يرسخ خزائن ربي فتحت لي وسعصت لخير الأسعاد دنيا وأخرى وبرزخ خشي سكر مني أقصر في وبصر بالمصطفى يا خير هاد يسيخ خرجت مع الماخي بربي من الأسى ولا ينتهي نحوي لسي يتبسخ خطابك يا خير البرايا سعادتي يؤمن كل اليوم في صور ينفق خلبت لي داني وسعت من تخاو
ilaa xayrina wal kulla xat kaana yablaxu xadimu karaadin an ka fax bal sukoro